salam. Boy Séeréer yow sa kanam gi tay ñuul na de lan moo keew lan moo la dal boo du jam de lu tax waa koñ bi compliqué bugg affaire tubaab bu je vais là je le vais pas là waaye yow loo koñ bi lan la def ko mban ma xanaa kay nga wax luñ ma defati ndax si def ma lañ dëkk ñoom de ñoo dajaloon ne suma saret bi fu muy gaare arrange naa wuleen ma jëlee ko fa nee nañ foofu ma jëlee ko fa ndax nee nañ foofu dafa commencé xeeñ pou bi fas keeñ nga wax kanaa doo fa bali yow nag Boy Séeréer est-ce que yaa ngi defar fu fas bii di puub noonu chaque jour kay maa ngi defar de saa yu ma xëyee damay bale foofu avant ma takk suma saret bi dem liggéey man dema set dip dég ba loolu lañ ma seedeel waa baax na léegi yow léegi Boy Séeréer kan moo la wax nga jóge fi ngay gaare foofu kan la wax ma kan la nee na de alaaji sukulu xaw ma suluxu xaw ma lan nee na ancien combattant la wax na ma sax matiri kilam waaye mënu ma koo jàpp ndax jàng ma laay laa yow alaaji suluxu tiriyaa boobu nga yow borom ndel bu réy boobu noonu mbaa laaju la kaalis ak bugg laaj 50 000 laaju la 50 000 ahan kay waxtaan nañ ci loolu nee na semaine bu jot damay joxe 2 junni wala ma jël suma fas bi yëpp ko feneen 2 junni uju naaj idi waa alaaji suluk lan moo ko dalal ndelam bu ngand bu ñuul boo kam du am karaw comme nen Boy Séeréer sumu mbokk nga demal liggéey si liggéey maa ngi léegi woo ko téléphone wax lu takk te du fay allo alaaji suluk laajuma la ñëwal léegi suma boutique dama la soxla argaay joor bere soxla ma wala ma ubbi bor yi nga fi yore woon yëpp gaawal yow rek laa kaar